في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهان درسي تيري مولانا شيخ الإسلام بيغا خامتاني موي سير القلب. تاي نك ني فاسيني جيل ñaar fukk ak juróomeelu tomb. باي ميغي نان فمن لي بإلمام بطيبة بالنقاء مقر رسول جاء أخيرا مقدما. Who can take me to Naqa in Taiba at the last prophet, and who is the best prophet? Qui peut me transporter à Naqa à Taïba, chez le dernier prophète, et qui est le meilleur prophète? Mbokhi Abul Fayd Tijani Moulana Cheikh al-Islam mu ne fa man lii ana kan koo xamantane ñeeyal ma man baay bi ilmaamin ci wàcc bu gaaw bi taybatin ca tayba bi naqaa ci naqaa maqarri rasulin saxuwaay yonent boo xam ni jaa axiiran ñëw na di aji mujj muqaddima di ku ñu jiital. mbokk yi Abul Fayd Tijani Mawlana Cheikh al Islam mu ne ana kan koo xamante ne rek dina ma mën a yóbbu bu gaaw ci Medinatul Munawwar bu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barab bi ñu naan waadi naqaa te barab boobu kat mooy saxuwaay Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Yonent boobu moo mujjee ñëw ci Yonent yi waaye moom la yàlla jiital ci mboolem yonent. ba tey ñuy fàttali rek ni Mawlana Cheikh al Islam wax na ñu yàlla wax na ci Alxuraan ni an axrij qawmaka min az-zulumaati ila an-nuur. yàlla dafa wax yeneen ci yàlla Muusa dama la yónni ngir nga génnee sa xeet ci lëndëm yóbbu leen ci leer. باي من بلا صار بدي جيخ يالله وخات لتخرج الناس من الظلمات الى النور. يو يننتي الله محمد صلى الله عليه وسلم دما لا يوني ngir nga génné mbolem minde fi ci lëndëm yóbbu len ci leer. bay mu ne yenent bu yàlla musa yónni rek yàlla ci sa xeet la la yónni. yeen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la yàlla yónni ci mbolem nit ñi. donc lool rek dafa doy pour nit ki xam kawe waa yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam par rapport ak mboolem yonent yi. ñi ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.